salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD de Mina Pro am na ñu bëri ñu may seet si di ma naan balaa ñuy tàmbali li nga xamante ne war nañ ko def dañuy bàyyi ba mu jamp ñu koy door a tàmbali wala dañuy bàyyi ba ñu ñàkk pexe ba nga xamante ne temps bi ñu leen joxoon jeex na ci lañ koy door a tàmbali lan moo waral loolu. si lii nga xamante ne mooy tax nit ñuy bëri di def loolu benn bi mooy mun na am dañuy sumba lu bëri ba nga xamante ne dañuy réer dootuñu xam fan la ñuy tàmbalee. beneen bi tamit mooy ñoo xamante ni duñu wóolu seen bopp balaa ñuy tàmbali dara dañuy nekk di ko gëstu bu ñu demee ba sës ci lañ koy door a tàmbali. keneen kii tamit moom lii waral loolu nekk na di def liggéey boo xamante ne bëgg ko dëggantaan ñàkk pexe looloo tax day dem ba amul leneen lu mu mun a def ci lay door a tàmbali liggéey boobu ak koo munti doon wala bu dee yaa ngi gis sa bopp ci benn ci yooyu li nga xamante ne mën nga ko def pour bàyyi habitude boobu mooy benn bi boo amee lenn loo xamante ne war nga ko tàmbali te nga réer xamuloo fan ngay commencé wala xamuloo fan ngay tàmbalee da nga koy jël nga xool ay pàcc yu ndaw a ndaw su ma doon jël benn exemple bu dee dañ la ne nga togg ci benn xew togg am na lu bari loo xamante ne dina dugg ci togg bi di nga dem dugg di nga jënd ay ndab wala loolu yëpp di nga ko sóoraale loolu moo tax léegi yow au lieu nga xalaat ni loolu yëpp war nga ko def da ngay jël togg bi ni kon tey de war naa mën a def lii léegi di nga seetlu ne booy jël pàcc yu ndaw yooyu di ko def di nga jékki-jékki liggéey bi nga xamante ne dafa rëyoon ci yow ba doo xam nan ngay tàmbalee mu mujj doon lu yomb ndaxte yow dootoo gis lu rëy da ngay gis rekk lu ndaw li nga xamante ne war nga ko mën a tàmbalee. beneen bi mooy ñaareel bi lan nga war a mën a def da ngay jël waxtu yoo xamante ne da ngay ne waxtu bi liggéey bii rekk laa ciy def ndaxte am na ñoo xamante ne li leen di gàllankoor wala li leen di tardeel mooy dinañ bëgg tàmbali dara téléphone bi di sonné WhatsApp yi di sonné ñu dem ba temps biñ ci waroon def dootuñu ko ci mën a dugal léegi loolu boo ko bëggee faj da ngay jël ay temps yoo xamante ne doo ci waxtaan téléphone bi da nga koy def mode avion lépp li nga xamante ne mën na tax ba dootoo jublu ci li nga waroon def nga bàyyi ko. ñetteel bi mooy balaa ngay tàmbali bés bi dangay xool bu baax a baax suba lan mooy li nga xamante ne war naa ko mën a def ana lenn li nga xamante ne bu ma ko defee dina ma amal njëriñ torop ci li nga xamante ne bëgg naa fa egg léegi nag doo jël ay fukk wala ñaar fukki liggéey yoo xamante ne bëgg nga ko def dangay xool rekk ana lenn benn mbir rekk boo xamante ne boo ko def yow gis nga ni di nga mën a avancer te léegi nag bés bi su tàmbaliwee doo nangu def leneen tant que defoo loolu nga xamante ne ràññee nga ko léegi boo defee loolu ba pare nga laajaat nga seetaat sa bopp ana li nga xamante ne moom moo gën a am solo nga xamante ne bu ma ko defee dina ma amal njëriñ bu ma ko defee dinaa avancer ngay def noonu ndànk booy jël ñett yooyu di ko faral di def di nga seetlu ne li nga xamante ne da nga ko doon wàcc wala li nga xamante ne da nga ko doon puus ba sës ba mu jàmp booy def noonu loolu dina la dimbalee lu bari ci habitude boobu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax ba beneen ci VSD de Mina Pro.